salaamaaleykum Ndiaga ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. yow Ndiaga da ngay dund aar nekk fii ci Berlin Allemagne. di koy dund. waaw maa ngi fii Allemagne wax dëgg yàlla di yëngu ci domaine aar comme ni ñu ko waxee. Ndiaga mun nañ xam depuis combien d'années yaa ngi fii. waaw maa ngi dugg nag sama maanaam fukki attends si dëkk bi wax dëgg yàlla. boobu léegi ñu ngi fi sant yàlla di yëngu. te bu nga ñëwee tamit bàyyiwoo sa métier da nga ñëw continuer sa métier. waaw ndax li nga jàppoon ba mel nii boo ko bàyyee rek. da lay jigéen waaw da nga cee war a jàpp te moo ñu indi ba fii comme que nag. Sénégal moom ñu ngi woon sax ci yeneen domaine wax dëgg yàlla mais bañ fa nekk domaine boobu aar bi jël ñu nekk ci aar bi. waaw yàggul nag suñu borom indi ñu fii. kon loolu lañu rek la ñu war a mën a continuer ndax suñu borom won nañ ci yoon wi tuuti daal. yow nan nga gisee aar bi fii nii. waaw ku nekk yaa ngi béy sa waar de wax dëgg yàlla artistes yaa ngi fii wax dëgg ku nekk yaa ngi béy sa waar ku nekk yaa ngi def li nga war a def. et lépp ngi naaj wax dëgg yàlla. ok waaye yow soo xoolee exemple comme suñu maam ñu dem ñoom du Ndiaye Rose. ñoom Papa Weseng Faye exemple yow xale yu ñëw tey ban leçon nga leen di jox. leçon bi ma leen jox mooy ñu dem jàngi. waaw jàngi rek mooy affaire bi. ndax mbir moom boo ca nekkee. faaw nga xam lan nga war a mën a exprimer ndax. aar waxtaan la. musique waxtaan la. te dafay am solo yow li ngay exprimer nit ki mën koo comprendre. te boo jàngul doo mën a exprimer. waaw loolu rek laa leen di conseiller ñu dem jàngiwaat. gëstu ji. est-ce que mën nañ xaar ci Ndiaga mu nekk exemple fii ñu nga nekk nii muy Berlin surtout Allemagne rendre hommage exemple mag yu ma la wax nii muy V5 fa ak ñoom du Ndiaye Coumba Rose. waaw ci lañ nekk ndax day olof Ndiaye dañ ne garab bu meññee reen yaa tax. ñooy sunuy reen. tey fu ñu mënti toll ci aar muy galañ bi ak sabar gi. dañ ko gërëmee sunu maam yooyu noonu. ndax ñoo xàlli yoon wi. tey ñoo ko rafetal ba ñun ñu mën fee egsi. waaw. léegi mun naa la laaj Ndiaga yow tëgg bi yaa ngi ciy programme génne ci album comme ça mag yi ñoom Baye Gueye Faye ñu koy defee ak ñoom Baye Demba. waaw tubaarkàlla macha allah ci loolu lañ bëgg de nit ku nekk moom booy yëngu ci dara da nga cee bëgg a dem jusqu'au bout quoi. te dañuy ñaan yàlla drapeau Sénégal bi ñu wëral ko àdduna bi yëpp. à travers la musique quoi. te am na lu ngay waaj. waaw ñu ngi waaj nag le 15 gannaaw yàlla. dem nañ Sénégal def fa suñu benn album ñëw fii ñu ngi ciy jow ak musiciens yi di préparer le 15 nag. waaw bu ko kenn raté. ñu ngi ñëw fii ci Spirale Westfälische numéro 16A. waaw ñu ngi xaar ñëpp. te année lay nekk incha allah. waaw loolu la ñuy ñaan yàlla. waaw dañuy ñaan yàlla daal wax dëgg yàlla at bu yàlla sàkk. wax dëgg fa yàlla ñu defaat ko fii ci Berlin. waaw yàlla ñu yàlla may kàttan nag ak fekkee. Zoro mën nañ xaar lan ak lan. waaw dinañ wane suñu tradition gannaaw bu ñu defee suñu set musique maanaam suñu album bi ba pare. dinañ nag invité suñuy mbokk artistes. sama nijaay yi ñu fi nekkal. dëgg yàlla ñu foddat ndeer gi. doxal tëgg fa tànn biir gu neex. ndax bis boobu kat dañ ko tuddee nag. waaw suñu yaay. suñu yaay ku mel ni Fat Ñang nekk suñu yaay nag. ndax moom mooy marraine bis ba te bu boobaa sax muy téye micro bi. def modération bi. waaw mu ànd ak sama yaay Yaama Caam. ànd ak doom ndeyam Mariama Ndong yaay Maymuna. doom ndeyu Jeere. waaw di ci woo tamit nag waaw sama xarit Aji Kaloga. di ci woo Jaynaba Séri Samba. di ci woo waa Allemagne yëpp waa Berlin yëpp waa Sénégal waa adduna. waaw. kon daal le 15 du yomb. le 15 du yomb barki Serigne Touba Mbacke. le 15 moom du mës a yomb. mais Ndiaga ñu ngi la fekk fii sa école. dafa mel da ngay joxe ay cours en même temps ay élèves yi noo xam ne ay xale allemand lañ. waaw noonu la demee ñun moom comme ni mu ko waxee rek. comme que musique moo ñu fi indi art moo ñu fi indi. dafay am solo tamit ñun la nga xam te nii mooy sunu culture. ñëw indi ko fii kat di ci jàngal nasaraan si. di mën a yokk sunu culture tamit pour mu am ouverture daal. dëgg la mais mun nañ xaar bés exemple Ndiaga comme fii nii xam naa ne yàgg nga fi comme ni nga ko waxee. nga bokk ak duo benn artiste boo xam ne musicien bu rëy fii def ak moom duo pourquoi pas. waaw ñu ngi ci projet yooyu noonu wax dëgg yàlla ñu ngi ci projet yi te yàlla dimbale nañu bi ñu fi ñëwee. avant ñuy ber suñu daaray bopp. dañoo topp ci ginnaaw nit ñu bari. wax dëgg yàlla muy fecckat yeeg. di artistes yu mag yeeg ku ci nekk topp nañ sa ginnaaw liggéey ak yow jàng ci yow tamit. ba mën a jéem a exprimer loo xam te ni dina jariñ askan wi waaw. kon du yomb. du yomb de. du yomb incha allahu rabi. waaw kon le 15 mun nañ xaar ñaata mbëng-mbëng ak ñaata. waaw dama ne téeméeri safara fii ñëw le 15. ah bon ñëw leen Papa Thioune day jóge fële ca Essen. laay séeréer jóge Hollande. ànd ak seen doomu nday Ibi Biyaay Saalifa ngay jóge France. dama ne du yomb. kon Bamba Gueye ngay jóge fële ca waaw Strasbourg. Bala Mbay di jóge Cologne. dama ne du yomb le 15.
ah le 15 attention le 15. le 15 daal du yomb. barki borom Touba. kon max bi tas na ñu teg ko suñu loxo ba le 15. ba le 15 résultat yëpp nañ ko xaar. waaw yëpp nañ leen ko jox incha allah barki Serigne Touba le 15.